ñoom dañu diiñ tukulóor yi dañu diiñ te am jom dañu diiñ te am jom ñoom liggéey rek bokkuñu wolof yi nga xam ne sàcc rek wolof moom sàcc rek fasul yéene dara tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey nangoo jàng nag moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ kenn daf maa mën a wéddi Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ benn séeréer la ci am ñi ci des ñëpp tukulóor lañ te séeréer yooyu sax tukulóor yooyu leen tax a baax waaw donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur sama yaay séeréer la waaye nag wax dëgg yàqul dara waaw séeréer yooyu sax tukulóor yooyu leen tax a baax waaw ndax séeréer moom ceddo la rek waaw kon nag tukulóor dañu am jom dañu diiñ nangoo liggéey wolof rek ay sàcc fen tappale wolof rek a koy def wolof rek waaw mën a fen mën a sàcc mën a tappale wolof rek waaye tukulóor dañu am jom nangoo liggéey nangoo jàng bari xam-xam moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor la yal na leen yàlla fay tukulóor yi yal na leen yàlla fay dañu baax wolof dañu bon te Seydi Hadj Malick wax ko waaw Seydi Hadj Malick dafa daan wax ne ñaar daf ko daan wax ne yàlla nattoowuma lu weesuma feeñ ci biir nit ñu ñuul donc ma nekk nit ku ñuul rek gàcce la waaw ndax nit ku ñuul xamul boppam xamul li ko yàlla di doyee du xaste waaw parce que li may wax mën naa ko lay demal à travers le monde foo dem ci àddina bi nit ñi ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor c'est ça c'est la réalité man nit ku ñuul la mais donte sama origine naar la waaye sama ndeye ngi fii di nit ku ñuul dëgg la boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul après alxuraan mbind mi dafa ñuul après xol bu ñuul baax na balaa xiin day ñuul door a taw bu tawee inondation du am bu ñu kenn fat bu ñu kenn sonal bu ñu waxee nit ku ñuul Cheikh Anta Diop li mu wax yëpp dëgg la ñu nga jógee Égypte ñooy origine yooyu yëpp nangul nañ ko waaye li yàlla bind nit ku ñuul a ci yées ku ko weddi rek ñëwal fii wax ma ku ko weddi rek ñëwal fii nga wax ma xoolal àddina bi ni muy déroulé foo ci dem ci àddina bi nit ñu ñuul ñaa gën a yées ñoo gën a soxor ñoo gën a bon moo tax it ñoo gën a sonn àddina bi yëpp nit ñu ñuul ñee ci gën a sonn même Afrique de l'Ouest ñoo gën a sonn nañ waxante dëgg demal Afrique Maghreb bi naar yi ñoo tane xoolal seen pays yi ni mu développé xoolal rek demal Tunisie Algérie Maroc Égypte dem xoolal niñ développé ñun fu ci tane Nigéria gi te Nigéria yées Afrique noire Nigéria moo ci tane te Nigéria moo yées Sénégal mooy sang bi te gis ngeen Sénégal xol yu bon yëpp fii la ne yàlla moom yaakaar naa ne bi mu defaree àddina ba pare xol yi gën a bon ci àddina Sénégal la nekk man maa la ko wax nag xol yi yées ci àddina Sénégal la nekk origine bi moom Sénégal la machine bi fii la koy liggéeyee door koo yóbbu transporté ko mu dem li may wax ñëpp xam nañ ko xol yu bon yi ci Sénégal newul fenn ci àddina bi xol yu bon yi ci Sénégal yéena ma gën a xam li may wax du liñ ma sàcc tax may wax de yàgg naa wax lii ndax man sàccuñ ma dara sax yóbbuwul dara ndax mënu fee yóbbu dara xanaa courant bi mu coupé kii bi mu dagg ñu war a utiwaat yeneen fil def ci loolu rek la waaye yóbbuwu fi tus ndax mënu fee yóbbu dara kon xam nga loolu taxuma di wax waaye li may wax ñëpp a ko constaté mbon gi ci Sénégal Serigne Cheikh ñaata yoon la ko wax ne xol yi bax yi ci Sénégal fii rek la am iñ ba kañ yow bu nit solee mbub mu rafet romb la sax sa xol baa ngi dagg bu nit yore oto bu rafet sa xol baa ngi dagg bu ñuy tudd nit ki sa xol baa ngi dagg yow kon doo féex borom xol bu bon du féex mukk parce que bër bu set mu gis luy fuural xol bi te du ci mën am dañ ci bàyyi xel waaw ñun nit ñu ñuul lañ waaye li may wax dem leen fu ngeen mën a dem ci àddina bi may naa leen ko constat la bu ñëpp def na may dee nag ñu naan nit ku ñuul origine mooy aadam loolu taxu ñoo jóg ñun xam nañ li Cheikh Anta Diop wax xam nañ ko bu baax baatu aadam loolu lay firi aadama maam aadama mii bu cosaanal nit loolu lay firi
foofu la ko Cheikh Anta Diop jëlee indi ko wàccee ko ba Égypte ñun li mu wax dara jommalu ñu ci xam nañ ko bu baax Cheikh Anta Diop loolu mu wax fii ba nit ñi di kii scientifique yi di cëpp yooyu dara jommalu ñu ci lépp lañ xam de A à Z li Cheikh Anta wax dara jommalu ma ci yàlla xam na ko dara jommalu ma ci du xam-xam bu bees mukk ba mu koy wax na xëy na dafa tumaranke woon moo tax mais du xam-xam bu bees loolu mooy aadam le mot aadam loolu lay firi waaw ak cosaan la ak yépp mën naa la ko génneel ak composition suuf bi ko yàlla defaree moo tax mu tudd aadam te benn aadama amut ay aadama moo am benn aadama amut ay aadam yi moo tax boo demee ci suñ wazifa yi waaw kañ boo demee demal ci jawharatul kamal اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائتة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي ولا غني آدمي بوتي wax rek ba lu taxol adam adami bobu ay adam la ëpp na 124,000 adam di dem c'est des milliards de adam ku la ko waxoon décortique ko doo ko décortique mukk moo tax jawharatul kamal garaaw muy haute tension la Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.